asalaamaaleykum mbokki déglukat yi nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub bi mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am nanu mbégte ci leenu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci sunu waxtaan wi weesu àggale woon nanu sunu tukki ci xaaj bu jëkk bi ci mbindu mu sell mi di xaaj bi ëmb tawreet saboor ak téere yonent yi. xaaj bu jëkk booboo ngi tudd kóllëre gu jëkk gi ci français ñu koy woowe Ancien Testament. tey ji nag dañu fas yéene dugg ci ñaareelu xaaju kàddug yàlla ñu koy woowe ci français Nouveau Testament maanaam kóllëre gu bees gi. lu tax yàlla séddale téereem bu sell bi ñaari xaaj yi di kóllëre gu jëkk gi ak kóllëre gu bees gi? li ko waral mooy lii: lépp li yonent yàlla yi bind ci kóllëre gu jëkk gi bindoon nañu ko laata almasi bi juddu, waaye lépp li nekk ci kóllëre gu bees gi bindoon nañu ko gannaaw ba almasi bi juddoo. naka noonu xibaaru yonent yàlla yi bindoon kóllëre gu jëkk gi moo doon yàlla dina yónni almasi bi, waaye xibaaru kóllëre gu bees gi mooy yàlla yónni na almasi bi ni mu ko diggee woon jaarale ko ci ay yonentam. ndax solop kóllëre gu jëkk gi ak solop kóllëre gu bees gi leer na nañi ci sa xel? loolu lu am maanaa la, ndaxte dafa am nit ñu bëgg a tuumaal mbind mu sell mi ndax li mu am Ancien Testament ak Nouveau Testament. ci xalaatu ñooñu li Nouveau Testament di tekki mooy dafa am ñu bëggoon a jël beneen téere mu wuutu mbindi yonent yi, waaye du noonu. téereb Nouveau Testament maanaam kóllëre gu bees gi tebbiwul li yonent yu jëkk yi waxoon, waaye dafay wone ni yàlla amale waxu yonent yi sax. ndaxte ci kóllëre gu jëkk gi yonent yàlla yépp dañu doon yégle ne almasi bi dina ñëw. waaye xibaaru téereb kóllëre gu bees gi mooy almasi bi ñëw na. almasi bi yonent yàlla yépp doon yégle bu yàgg ñëw na. loolu mooy xabaaru kóllëre gu bees gi. kon nag mbokk yi, mën nañu sant yàlla ak xol bu sedd guy ci li mbind mu sell mi ëmb kóllëre gu jëkk gi ak kóllëre gu bees gi. ndaxte ci ñaari xaaj yooyu mën nañu ci gis ne li yàlla dige woon bu yàgg def na ko. yàlla wàcceel nanu musalkat bi mu digoon sunuy maam ci tawreet saboor ak téere yonent yi. ni gif di saxe ba nekk guy, noonu la kóllëre gu jëkk gi mate ci kóllëre gu bees gi. ni ko lu bare ci yéen xame ba noppi, xaajub ñaareel bi ci mbind mu sell mi di kóllëre gu bees gi am na weneen tur woowu mooy linjiil. linjiil baatu arab la buy tekki xabaar bu baax bi. ci lu wóor, xabaaru téereb linjiil xabaar bu baax lool la, ndaxte day nettali ni almasi bi matale li yonent yàlla yi yëgle woon ba ubbil doomi aadama buntub jàmm fa kanam yàlla ba faaw. ci li jëm ci téereb linjiil nag war ngeen xam ne almasi bi moom ci boppam bindu ko woon, waaye yàlla dafa jëfandikoo woon ñeenti nit ngir ñu bind nettali almasi bi gane ci àddina. ñeenti nit ñoo ngi tuddoon Macë, Mark, Luk ak Yowaana. lu tax yàlla xiiroon ñeenti nit ñu bind nettali almasi bi? lu tax jëfandikoowul woon benn nit rekk ngir mu bind linjiil? ndaxte yàlla dafa nu bëggoon a jottali kàddu gu wóor te mata nangu. yàlla dafa bëgg a jëfandikoo ñeenti bindkat yooyu ngir dëggal kàddoom. ni taabalu ñeenti tànk di gën a dëgëre taabalu benn tànk dong, noonu itam la ñeenti seede gën a wóore benn seede kese. naka noonu yàlla jëfandikoo woon na ñeenti seede ngir nu mën a xam ne lépp li nuy jàng ci linjiil ci mbirum almasi bi lu wér peng la, amul sikki sàkk.
ni yàlla sole woon ay waxam ci xeli yonent yu jëkk ya noonu la yàlla xiire itam ñeenti nit ñu bokkoon jamono ak almasi bi ngir ñu bind li ñu gisoon te dégg ko ci mbirum musalkatu àddina si. ndax xam nga ci ban làkk la Macë, Mark, Luk ak Yowaana bindoon linjil bu sell bi? ci làkku grek lañu ko bindoon, waaye nun dinañu ko jàng ci làkk wolof ndaxte lu ëpp ci nun déggunu grek. nu ngi gërëm yàlla ci li mu def ci xoli ay borom xam-xam fii ci Sénégal ñu jël linjil bu grek bi sottil nu ko ci wolof. naka noonu téereb linjil bi nu am ci sunuy loxo tey dëppoo na ak li yàlla soloon ci xeli Macë, Mark, Luk ak Yowaana. waaw léeg-léeg dañuy dégg ñi fexe bërek linjil di wax naan kenn mënu ko wóolu, dafa fees ak wax yu ci soppiku ak ay njuumte ak i werante ak nangam ak nangam. waaye ku bëree noonu ak linjil bu sell bi mu ngi bëre ak yàlla moom ci boppam, te nen du bërek doj. mbind mu sell mépp dafa wóor. ni kàddug yàlla mate sëkk ci tawret ak saboor noonu la mate sëkk itam ci linjil. mbind mu sell mi dëngul fenn. kenn mënul randal wax yàlla màgg na te àttan na aar kàddoom. kàddug yàlla ngi dundu tey sax kenn mënu ko soppi. noonu la borom bi moom ci boppam wax ci linjil bi mu naan asamaan si ak suuf si dinañu wéy waaye samay wax duñu wéy mukk. kon nag mbokki déglukat yi waxtu wu ne wara tàmbali sunub tukki ci linjil bu sell bi di kóllëre gu bees gi agsi na. ci sunu émission bi weesu jàngoon nanu ci mbirum yonent yàlla Malasi mi jiitoo woon almasi bi lu toll ci 400 at. te war ngeen xam ne ci diirub 400 at ci toppoon ci jamonoy Malasi yàlla yebalul woon ci xeetu yawut yi benn yonent ngir mu waare te bind kàddug yàlla. lu tax yàlla yóoniwul woon beneen yonent? ndaxte téereb kóllëre gu jëkk gi matoon na. yàlla waxoon na lépp li mu bëggoon a wax jaarale ko ci yonent yu jëkk ya. léegi yàlla dafa doon xaar jamono ji muy tëral kóllëre gu bees jaarale ko ci dikku almasi bi. jàngoon nanu ba noppi yëgleb yonent yàlla Esayi ak yonent yàlla Malasi ci ni yàlla façon yéene yónni benn yonent ci kanamu almasi bi ngir xalal ko yoonam. ndax xam nga ban yonent la woon? mooy yonent yàlla Yaxya. baayu Yaxya moo doon Sakariya. Sakariya sëriñ la woon buy liggéeyal yàlla ci màggalukaay ba nekkoon ca Yerusalem. léegi nag nanu dugg ci linjil ngir déglu li Luk bindoon ci mbirum juddug yonent yàlla Yaxya. nu ngi jàng ci saar 1. mbind mu sell mi nee na ca jamonoy Hérod mi nekkoon buur ca réewu yawut ya amoon na sëriñ bu ñu tuddee Sakariya te bokk ca mbootaayu sëriñ sa askanoo ci Abiya. jabaram Elisabet askanoo moom itam ci Aarona. Sakariya ak jabaram ñu jub lañu woon ci kanamu yàlla di topp ni mu ware ndigal yi ak dogali borom bi yépp. waaye amuñu woon doom ndaxte Elisabet mënul woon a am doom te it fekk ñoom ñaar ñépp ay màggat lañu. benn bés nag Sakariya doon def liggéeyu sëriñam ca yàlla. ca waxtu wa ñuy taal cuuraay la mbooloo maa nga woon cirti di ñaan. noonu benn malaakam borom bi daldi feeñu Sakariya taxaw ca féeteeg ndeyjooru taabal ja ñuy lakke cuuraay. naka la ko Sakariya gis fitam daldi dem mu tiit. waaye malaaka ma nekk bul ragal dara Sakariya ndaxte sa ñaan nangu na. Elisabet sa jabar dina la jural doom te dinga ko tuddee Yaxya. sa mbég lay doon sa xol sedd ci te ñu bare dinañu bég ci juddoom ndaxte dina nekk ku màgg ca kanamu yàlla. du naan biiñ wala dara luy màndil te bu juddoo xel mu sell mi daldi ko solu. dina delloo si niti Israël yu bare ci yàlla seen borom. mooy jiitu di yëgle ñëwu borom bi ànd ak xoli baay yi ak doom yi ngir delloo ñi déggadi ci maandu teg ñi jub.
noonu dina waajal mbooloo muy teeru borom bi. Sakariya daldi ne malaaka ma, nan lay xame ne loolu dëgg la, ndaxte mag la te sama jabar it màgget na? Malaaka ma tontu ko ne, man maay Jibril mi taxaw ci kanamu Yàlla. dañu may yónni ngir ma wax ak yow te yëgal la xibaar bu baax boobu. léegi nag gannaaw gëmuloo li ma la wax, dinga lu te dootuloo mën a wax ba kera sama wax di am bu jamonoom jotee. fekk na booba mbooloo maa ngi xaar jaaxle lool ci li Sakariya yàgg ca bërëb bu sell ba sell ca biir kër Yàlla ga. waaye bi mu génnee nag mënula wax ak ñoom. noonu nit ña xam ne dafa am lu ko feeñu ca bërëb bu sell ba. dafa lu ba di leen liyaar. bi Sakariya matalee liggéeyu sëriñam ba noppi mu daldi ñibbi. bi mbir yooyu weesoo Elisabeth jabaram ëmb te naan, lii mooy yiw wi ma borom bi defal ba fajal ma li doon sama gàcce ci nit ñi. kon gis nañu ni Yàlla yónnee woon Jibril malaakaam ci Sakariya ngir yëgal ko ni ko Elisabeth jabaram naroon a jurale doom ju góor gi nar a nekk yonent bu mag bi xàll yoonu almasi bi. naka noonu ci mujjug saar wi mbind mi nee na, gannaaw loolu jamono ji Elisabeth war a mucc aksi mu daldi jur doom ju góor. dëkkandoom yi ak mbokkam yi yëg ne borom bi won na ko yërmande ju rëy, ñu ànd ak moom bég. bi bés ba dellusee ñu ñëw xarafal ci xale ba, bëgg ko duppee baayam Sakariya. waaye yaayam ne leen, déedéet, Yaxya lay tudd. ñu ne ko, amoo menn mbokk mu tudd noonu? ñu daldi liyaar baayam ngir xam nan la bëgg ñu tudde xale ba. Sakariya laaj aliwo bind ci ne Yaxya la tudd. ñépp daldi waaru. ca saasa Yàlla dindi loogi. Sakariya daldi waxaat di màggal Yàlla. waa dëkk ba bépp jaaxle. xew-xew yooyu siiw ca tundi Yude yépp. ñi dégg nettali bi jëm ci mbir yooyu dañu ko denc ci seeni xol te naan, nu xale bi di mujj nag, ndaxte leeroon na ne dooley borom baa ngi ànd ak moom. Sakariya baayu Yaxya daldi fees ak xel mu sell mi. noonu mu wax ci kàddug Yàlla ne, cant ñeel na borom bi Yàlla yi Israël, ndaxte wallu si na mbooloom ba jot leen. feeñal nanu musalkat bu am doole bi soq ko ci askanu Daawuda jaamam, ni mu ko yëgle woon bu yàgg jaarale ko ci ay yonentam yu sell. Yàlla wone na yërmandeem ji mu dugoon sunu maam te di fàttaliku kóllëreem gi mu fas ak ñoom, di ngiñ li mu giñaloon sunu maam Ibrahima. gannaaw ba Sakariya waxee loolu ba noppi, mu daldi wëlbatiku ca Yaxya liir ba wax ci mbiram naan, yow nag doom, dinañu lay woowe yonentu aji kawe ji, ndaxte dinga jiitu di yëgle ñëwu borom bi di ko xàllal yoon wi. dinga xamal mbooloom ni leen borom bi mën a musale jaare ko ci seen mbaaluk bàkkaar. ndaxte Yàlla sunu borom fees na ak yërmande ba tax muy wàcce ci nun jant buy fenk, ngir leeral ñi toog ci lëndëm takkandeeru dee tiim leen, ngir jiite nu ci yoonu jàmm. noonu la Sakariya doon màggale Yàlla gannaaw bi Yaxya juddoo, ndaxte Sakariya xamoon na ne jamono ji almasi bi war a feeñe agsi na. Yaxya doomu Sakariya du woon almasi bi, waaye ki war a jiitu di yëgle dikku almasi bi di ko xàllal yoon wi. jërë ngeen jëf ci déglu bi. ndegam neex na Yàlla, ci njàng mi ñëw dinanu gis ni Yàlla yebale malaakaam Jibril ci benn jànq bu tudd Maryaama ngir yëgal ko juddug almasi bi. su ngeen amee ay laaj ci li nu jàng tey, bind leen nu ci yoonu njub boîte postale 370 Saint-Louis. na leen Yàlla barkeel te ngeen xalaat bu baax ci li Sakariya waxoon bi mu naan, cant ñeel na borom bi ndaxte feeñal nanu musalkat bu am doole, ni mu ko yëgle woon bu yàgg jaarale ko ci yonentam yu selli.